kon ñun ñoo war a góorgóorlu seetaat sunu bopp seetaat sunu taxawaay ak sunu yitte bu nu amee ak wuute nag ci gis-gisu politique moo loola daa toll ni nga jàkkaarloog ceet do ne ko yow doo murit ndax lan ndax wuute naag yow gis-gis naa féq ga yow seytaane nga yow doo dara da ngay mbubboo yoon wi toog muy dox dina fi jeex pour lan moom daa toog muy dox nga foog moom daa mbubboo yoon wi rek noonu nga foog ndax nekk gi mu nekk ci yoon wi du dëgg ci moom lu nit nekk fanweeri at jur ay doom lépp tuddee ko njabootu sëñ Tuubaa jël ay doomam jox ko njabootu sëñ Tuubaa toog ne xujj desewul dara nga ne ko yow doo murit te desewul dara jeexal na dara lépp la joxe waaye rek sa leader politique bi kat moom la bokkul ak yow gis-gis wala àndul ak moom saye dootoo ko xamal dara lu baax loolu tegewul fenn sunuy bokk nga fi yoo xam ne seen biirug njaboot am na ci kilifa yu am ay parti politique waaye lañu séq muy seeni xadara loolu dañ koy rafetal di ca wormaalante ànd ca ànd bu rafet buñ noppee nag sànnante ay xeer ci politique kon nañu góorgóorlu nag ñun murit yi ñun taalibe yi nan góorgóorlu nan nangulante nan yéenante lu baax nan rafetalante sunu diggante ak sunuy njort ndax nag nga ne ma doo murit du ma tee doon murit damaa jébbalu kama jébbalu ne ma nangul naa la ko kooku loolaa ma def murit man damaa jébbalu loolaa ma def murit te fekk mënoo dox sama diggante ak sama sëriñ mënoo maa tee doon murit te li murit di def maa ngi koy def am na ay doom yu góor joxe naa leen am na ay doom yu jigéen tuddee naa leen soxna si waaw lu ma dese dara su ma amee addiyee dem joxe ji dóor kat nga ameloo kenn bor ab sàcc nga kenn poñeegu la moo defee ngeen ne trian dóor kat sàcc ñeme naa taxaw ci réseaux sociaux yi bis bu set di live te kenn bindul ci commentaire yi fay ma sama bor wala sàcc nga yooyu doxut ay wax la nii rek yoo xam ne jëmut fenn dangay toog muy dox fu bu amoon sax ma jël waaye man gisuma ko boo xëyee dugg ci dëkk bi dox ba pënd fu ne nga dugg fa lijjanti léeg-léeg du dox nga ñëw toog jël say téere di góorgóorlu di jàng waaye nanu bàyyi loolu nañ ko teg ci suuf ci suñ diggante rek laa wax de waxuma nag sunuy sang démb ak tey ñépp a ngi ŋàbb Cheikh Mouhamadoul Bachir ku ne di ko gaarwaale ku ne di ko sànni ay baat ñun duñ ay dof xam nañ li ngeen bëgg a wax waaye li mu wax bu leen neexul it mooy dëgg réew mii Bàmbaa ko moom lim ko moomee du dara lu dul yàlla jox ko nosuruwum mbindeef yi mu jëme leen ci boromam liggéey fi ñaan fi jaamu fi yàlla loo xam ne benn nitu àddina defu ko fi te kenn du ko fi defati jiitu liggéeyal yàlla ñu topp ci moom yaakaar ko tey ak ëllëg mu war ñu gënal lépp bu dee dëggale ci ñun war ñu gënal ñépp bu dee dëggale ci ñun ndax nam ko defee woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dammi wa ahli wa lawlaadi fiddaaw lahu abdan xadiman muskaana li sanada nafsi wa diini summa ahli walwalad wa maskani laka wa di atul abad wa hakaza dunyaaya ma uxraaya fa fiihi ma an isrifi radaya wasrif adaba annaari an jumlati man bi yataallaqu min abnaay zaman waaw ñun sunu yaakaar ku baax ki sunu gëm ko sunu doyloo ko loolu dañ ko war a nattanteeg mbiri àddina ñenn ñi sax dañuy àgg ci di fooye seen pas-pas di la kokkali yow mi nga xam ne am murit nga ni ñoom jàpp ne bu ñu amee meeting politique ne si am nañu ak màggal pour mu naqari ma man nañu góorgóorlu wala buñ nee tey dañuy def sunuy fundraising ñu bàyyi fa baat boobu ne dañ koo tuddee àddiyee yaay pour mu naqari ma man nañu xoolaat seen bopp ñoom lu leen neex mën nañ koo tuddee seen yënguy politique waaye la tax ñu bëgg ñu wormaal ku tedd ki nga xam ne buñ ko tuddee waxuma la sax ku tedd ki waaye Cheikh Touba Cheikh Njaaréem kookee ku baax ki ku tedd ki borom baraag bi yooyu yépp buñ ko masaan a tudd rek sa xel day dem ci Cheikhul Khadim
kon nañu bàyyiwaat baat boobu nële teg ko fële beral ko sunu bopp ndax tey ak ëllëg day wéy buñ ko fontoo baat bi doon loo xam ne ku ne mën na koo jiiñ ku ne li tax ñu jiiñ ko sëñ Tuubaa inna akramakum indallahi atqaakum ñu xam ne ak ragal yàllaam kenn jotewu ko ñu ne kon kay mooy ku tedd ki li ci topp mooy addiye ji ñu joxe ponk la ci lislaam di ci yoonu murit bii tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw addiyaati loolu kenn du ko fooye màggal gi baat bi nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa tuddee muy baatu màggal ci bisam bi moo ko jëkk a tudd ci làmmiñam duñ ko bàyyee ku jàpp nag ne boo foowee sa pas-pas mu naqari jéen mag yaa ngi nax sa bopp ndax jéen mag moom fooyewul pas-pasam ku jàpp sa leader politique ne mooy sa sëriñ moo nangam ak nangam loolu yow rekk la concerné boo ma koy naqaralee xamoo li xew man kenn jiitu ma topp ci gannaawam mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir te moo ma gënal koy dox ci kaw suuf si ba ca njurul te fii rekk laa ne man te kat lii moonu war diggante murit ak morom ma Sëriñ Abdou Karim li mu wax ku ne ngay wax sëñ Abdou li mu wax xanaa déggu leen ko téléphoné kilifaam Sëriñ Modou Boussa Dieng ne ko diw kat damay seet si Abdoulaye Wade boobu Abdoulaye Wade était le leader de l'opposition sëñ Modou ne ko yow man ngaa ànd ak ku la neex yéen gone yi man ngeen ànd ak ku leen neex waaye nun mag ñi kat nun ki fi yàlla te képp la ñuy àndal moom booba gone la léegi àgg na ci mag ki fi yàlla teg allahumma malikul mulki tuutil mulka man tasha mu xam ne lii yàllaa ko def ci coobareem mu ànd ca mu naqari la te muy magum jëmm opposé wul amut kàttan gi amut doole ji talatu ko li des ci ak dundam mooy gunge ñépp ci mbirum sunu borom ànd ak sunu borom ci lépp lu yàlla dogal loola neex na ko ku ñëw mu faj sa aajo ci biir ak ci biti ñi ci des naan waxuñu sëriñ si ñi xamuñu li nit ñi nekkee ak sëñ si ñoo dee am na ci ñoo xam ne dañuy xëy di joxe ba ngoon ñu dem tëri amuñu benn dërëm bu nuy dajale fi barab ndax joxe te yéen ñi dëkk Tuubaa xam ngeen loolu bu baax xam ngeen ne sëñ diw ak sëñ diw ak sëñ diw joxe képp la ñuy def lu ñam joxe ko luñ leen jox ñu joxe ko dimbalee képp la ñuy def sëriñ Tuubaa waxoon sëñ Xawsu kan ne ko Xawsu dimbalee ka baax ñoom dañuy dimbalee de nun man jàpp naa ne ñun taalibe yi ñoo war a seetaat sunu bopp nag ñoo war a góorgóorlu nag civilisé nag waaw ànd ak jamono xam fi jamono toll bu fekkee dañuy politique te mënuñoo ñàkk politique nañu xool politique boobu lan la ñuy jural ci biir Touba fii ñu toll nii am nañu ci ak ndaw loo xam ne bari na ay cadre ñanga ca dans tous les domaines ay cadre yu jàng am seen CV yu baax te amuñu liggéey lan moo waral loolu pourquoi ñun waa Touba du ñu dajale sunu doole ji def sunu lobbying politique comme ñépp ku ñëw proposé ñu déglu la ba xam ndax li ngay wax noonu arrangé na noonu waa Touba ndax ñun danañ ci am sunuy ministre am ci sunuy député sunuy cadre ñu dugal leen ci barab yu baax yi ñuy liggéey ñoom it di jël buñ demee bay jël ay ouvrier jël ci sunu njaboot sunuy entrepreneur sunuy homme d'affaires ñu dimbali leen may leen doole da ngeen di xool tey sunu homme d'affaires yu mag yi ñu fi doon tudd il y a 10 ans Moustapha Yacine yàlla na ko yàlla yërëm Cheikh Amar ak ñooñu nga xam ne buñ masaana ne cëpp Touba moom ñëppay kontaan parce que dañuy joxe dañuy dimbalee ana ñooñu tey ana seen taxawaay donc ñun am nañu war nañu am gis-gis et tey ñaata homme d'affaires ñoo waroon a génnee ku ne milliard teg ko ci taabal ji ñu tabax université bi ñun nañu xam ne même si on est dispersé nekk ci biir parti di dof-doflu di xuloo ka saagante ñeneen ñaa ngi àndandoo booloo ni pat di def seeni ñii naan nedd ko bandum ñii di bëmëx fii kenn ku ne yaa ngi dimbali sa bopp dimbali sa askan dimbali sa kuréel dimbali sa njaboot te loolu xaraamul kenn téréwu ko kon nan góorgóorlu nag ñun murit yi dimbalante te jàppante te fonkante gis naa ñoo xam ne ba ñu amee gis-gis ci wàllu politique ak léegi jubootuñoo kenn xuloo nañu ñëpp saaga ñëpp seeni wëllëre ak seeni xarit yaak ñëpp fi mu ne tàggoo nañoo ñoom te
te ñoo daan kaf di ree di waxtaan di def lu ne ci réseaux sociaux yi séqi jàmm. ñenn ñi àgg nañ foo xam ne buñ dajewoon ak ci yow ci mbedd mi sax dootuñu la ñemee xool. nañu jiital sëñ Tuubaa te xam ne ñun dañ ne ki ñu am kenn amu ko, dañ ne ki ñu am ñépp ko bëggoon am te kenn amu ko. kon nanu mel ni nu war a mel ci comportement ci biir ak ci biti. nanu sagal sunu bopp ci tuddoo gi ñuy tuddoo sëñ bi. nanu góorgóorlu ci li ñu sëñ bi digal d'abord te bàyyi lim ñuy tere te xam ne looloo ñuy jariñ tey ak ëllëg. nañu xam loolu. gis nga fi mu ne nii sëñ aboomu sëñ Fallou joxeem bu mujj bii 250 et quelques millions képp kuy tuddoo sëñ Fallou te sa dërëm demu ca sa bopp ngay nax. joxe bu waa Daarul Muxti joxe Daaru Salaam bu mujj bii képp koo xam ne yaa ngi tuddoo génn kër te bu ñuy jëf doo jëf maam Cheikh Ibrahima Fall njabootam gi nga xam amuñu guddi amuñu bëccëg. loola moo di taalube kat loolaay def nit murit saadix mooy bu sëb kër di yëngu ngay yëngu. buñ dee jëf ngay jëf lu ñuy tere doo ko jege ngir sagal sa kër. buñ nee waa kër sëñ Fallou joxe nañ 300 millions te yow sa dërëm demu ca bul bàkku yaa ngi nax sa bopp yaa ngi wor sa bopp. boo toogee itam yor sa xaalis yor say teraanga toog naan maaraay yaa ngi tardel sa bopp. kenn ku ne ci sa bàmmeel ngay def kenn ku ne la nga jëf yow lañ koy fay duñ ko fay benn maaraa duñ ko fay kenn. nañu góorgóorlu lii waxtaan la boo xam ni laa biirante la ci biir bokki taalube ñi ma sañ a waxal laay waxal de mooy ñi nga xam ne samay bokki taalube lañ leen te man wóor na ma ni maa leen xaw a mag tuuti ku ci amul ñeent fukki at ak nangam rek maa la mag ñoom rek laay waxal waxuma ak sama genn kilifa. sañuma ko ab taalube laa waaye nañ gën a góorgóorlu te renforcer sunu diggante ci yi nga xam ne ñoo ko séq te yi àddina yépp day weesu courant politique yeeg pensée yeeg gis-gis yépp day weesu bàyyi fi sëñ Tuubaa. sëñ bi moom dafee sax dakk ki fi des faw moo ko fi bàyyi. loolu paggu téef la goo xam ne albaaqi moo ko defal. kon nag ku bëgg a sàmm sa taalube sàmm sa ngor góorgóorlu mucc tey ak ëllëg toppal ci ginnaaw kilifa gi day dem de noonu na ku dem ma dem ku demul ma dem ku bëgg a